ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayra xadimihi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki daara Nourou Darayni ñoo leen di nuyu di leen ziara di leen balaq di nuyu mbooleem ku nekk ci daara ji ñu ngi lay nuyu di la ñaanal di la isak sew ñaan di tiira si nuyoo bi sëñ Mor ak mbooleem kilifa gu nekk ci daara Nourou Darayni ak mbooleem borom xam-xam yi seenum ndongo Mahmoudan Thiam dëkk ak yéen incha allah seen juróom-ñaari jotaay ci yóbbalu koor ci téere Sëriñ Tuubaa bi di Fathul Manaan fi jaabi Abdurahmaan ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex dafa ñu seen ngërëm barke borom Tuubaa ñu ngi ziar mbooleem ku nekk ci daara ji rek ñu ngi lay ziar baax a baax la jox sa wàccuwaay ak saa kon jërëjëf. billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayra xadimihi raditu billahi rabban wa bi islaami diinan wa bi sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ñu ngi leen di ziara di leen ndokkeel bu baax ci weeru màgg wi ñu nekk ñaan borom mi defal ñu tawfeex di dellusiwaat seen jotaay bi di yóbbalu koor tey di suñu juróom benn lu jotaay ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tuddee Fathul Manaan fi jawaabi Abdurahmaan muy téere bopp am na solo lool sëriñ bi di ci yoon dénk sëñ Daam Abdurahmaan waaye muy dénk naa ne boo xam ni mboolem ku bëgg a làq ngërëmal suñu borom rek doon ko mën a def muy sa yóbbal. mais ni suñu jotaay bi démb ñu ngi doon leeral sëriñ bi di waxee ni nit ki bëgg am ngërëmal borom mënta ñàkk mu sàmm juróom-ñaari cëram yi nga xamante ni ñooy yëguwaay yi diggante làmmiñ tànk yi loxo yi biiram péeyam mu nekkoon nag di teqantal bu ci nekk xatar bi mu am ak naka dañ ko war a mën a sàmme mu doon leeral nag lu jëm ci wàllu làmmiñ. kon dem sunu jotaay bi ñu ngi yemoon fi muy leeralee di wax ni xibaar ba dafa wax ni nit ki kat bu gisee ak wàññeeku ci diineem ak xolam tamit mu gis ni xolam daa dëgër ak it wërsëgam ak mu wàññeeku nee na xam ni daa wax loo xam ni amalu ko maanaa wala yoonam nekku ca. moo tax imam Maalik waxoon ni ku natt say wax ci say jëf mu ëpp ko maanaam wax nam mën a bare jëf mën na toll kon nag wàññi say wax day waral xanaa kon day tolloog li Seex Ibrahima Fall doon wax ni bakral di yàlla di fay wax bàyyi jëf kon daal doomu aadama mu nekk ndeem xam na ne ay waxam muy ëpp jëfam kon nag wàññi ay waxam lu mu mën te jéem a sax ci ak njëf. ku ñu wax Hilaal yal na ko yàlla gërëm ci saaba yi la bokkoon dafa wax ni nit ku nekk li nga xamante ni làmmiñam góob na ko dana ko fayeku bés ba nga xamante ni yàlla dina fay doomu aadama yi. maanaam nit bu fekkente ni làmmiñam day wax waxi fen ak i jëw ak i yàqi der boo léegi yemal xiyaam loolu ko làmmiñam góobal daa koy fayeeku waaye su fekkente nit ki tamit dafay jël làmmiñam rek jëmale ko si islaax zaata bay ni defar ñaari diggante jiw yàqu ak jubal ay nit jàng alquran ak wax jiw digle yiw ak tere safaan su ëllëgee yemal xiyaam it
loolu nga xam te ne làmmiñam góob na ko rek dana ko fayeeku. moo tax sëriñ di wax ni bokk na ci li nga xamante ni cem si da ci mën a dimbandikoo ngir sàmm làmmiñam nee na mooy ñetti mbir la. ba ci jiit nag moom mooy mu soxla woo làmmiñam ci baril tudd yàlla qaa'imin ak doon ko taxaw te mooy baril di julli boo koy def yaa ngi tudd yàlla ndax alxuraan ji ngay jàng boo rukawee sabal yi ngay sabal nee na loolu bokk na ci li nga xam ni day dimbali nit ngir mën a sàmm làmmiñam. wa xalwati anil xalqi ak it beru walif nit ñi mooy li ñuy wax xalwa mooy beru ndax kat nit moom boo jaxasoog nit ñi waxtaan bu duggee rek ñaari ñu dugg ci derrière di jëw ak a fen ak wax lu seen yoon nekkut. kon ki bëgg a sàmm làmmiñam war na tàmbal boppam beru walif ki jaxasoo bu bari ak nit ñi. man ñetteel bay tax nit mën a sàmm làmmiñam bokk na ca mu néewal ak lekkam. mbokk yi nit bu néewale ak lekkam xiif ku koy faral def ñaare sa wax du mën a bari ci moo sóor ndax bakkan dafa bokk ci li koy yar mooy xiif. moo tax sëriñ bi wax ni ki bëgg a sàmm tamit bi maanaa làmmiñam na góorgóorlu ci xiif mu ñett yooyu mu la wax te mooy bari li tudd yàlla taxaw te mooy julli ak di beru walif jaxasoo nit ñi ak neewal lekkam. yenn bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni ndax nit ñi kat dëpp googu ñuy dëpp seen xar kanam yi ëllëg yawmal xiyaam ci sawara ak seen paxi bakkan yi ndax doon na leen lu may mbubitub seen làmmiñ li nga xam ne seen làmmiñ moo ko bay. nee na loolu dong moo leen di waral ëllëg yawmal xiyaam ñu dëpp seen xar kanam yi ca sawara ak ca seen pax bakkan yi. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni min xusni islaami mar'i tarkuhu ma la yaxnihi bokk na ci lefase islaamu jullit bi mooy mu bàyyi lépp loo xam ni jubluwu ko amalu ko njariñ bañ di wax joo xam ni amul la njariñ xëy si booba ngoon di débattre loo xam ni boo ko xoolee dëgg-dëgg du la lor te du la jariñ problème bopp nit a ko am nga say wax joo xam ni buñ xoolee dëgg-dëgg amul benn njariñ bu mu lay amal loolu day yàq diine. warawiya nettaleef na ba tey ni naka ñetti mbir yi bokk na ci li ñu xañee yërmande sunu borom. bokk na ci mooy fàttaliku àdduna gu bari toog di waxtaane àdduna rek alal ak koom ak yu mel noonu di ko waxtaane képp rek yem ca ba dox ko ak ree bari ree mbokk yi diine dafa bëggoon nit gën a baril jooyam ci ka ree ndax ree gu bari day wowal xol te day dindi ci nit ak yërmande. wal waaqatu fi naas te mooy tamit taxaw ci nit ñi rek nag mooy ñetteel bi taxaw ci nit ñi taxaw seeni der di jéem a xam seeni ayib di ko wax ñu ni ñett yi kat bokk na ci li nga xam ni day xañe yërmande. mu ni kon nag fax fis lisaanaka yaa aqi watul sa làmmiñ yow sama mbokk mi taslam nee na boo ko defee rek dal di am jàmm. mu ni bokk na ci li ñuy dimbalikoo nag ba tey ci wattu làmmiñ buñ demee ci téere bu tuddee sarxur mursid nee na mi ngi wax ni man arada salamatan min al afati lisaanihi fal yuksiru min qiraati surati nas wa suratul xadri. mu ni képp koo xam ni bëgg nga mucc ci ayu làmmiñ nee na nga bari li jàng suratu nas mooy te mooy qul a'udhu bi rabbin nas ak suratul xadri te mooy inna anzalnahu fi laylatul xadri. nee na koy saxal yàlla mën naa dimbali ba nga mucc ci làmmiñ ak i lim mën a indil doomu aadama bi
ci ay mbir yoo xam ni amul ko benn njariñ moo tax sëriñ nag daal di jóge ci làmmiñ jëm ci ñaareel ba tam mooy lu jëm ci wàllu biir kon mu ni biir tamit sa biir tamit danga ko wattandiku ci xaraam ak subuhaat yi mooy lënt yi te bul lekk lu may lu dagan xam naa ni bunt bu yaatu la moom it kon day mel nañ mën a taxaw foofu jotaay wi di ñëw ñu mën a leeral nag lu aju ci wàllu biir ak des koy sàmmee ñaan borom bi defal ñu tawfiix jox ñu ngërëmal borom Tuubaa barke borom Tuubaa ولا تسموا أن تكتبوا صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أحسن عند الله وأقوم بالشهادة وأدنى ألا ترتابوا. bu ngeen bëggee am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.